Olof Njaay nee na ku dëkk ci xaaraan bul bañ ko la jéppi. Olof Njaay nee na ku dëkk ci xaaraan bul bañ ko la jéppi. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziar di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Serigne Touba Serigne Mountakha Mbacké xalif général de Mouride di ko nuyu di ñaanal mboolem njaboot Cheikh Bamba Khadimou Rassoul yëpp di nuyu Serigne Mamour Mbacké moom Serigne Mahamadou Moutala Serigne Takk Mbacké moom Serigne Mahamadou Moutala ñu ngi koy nuyu baax di nuyu ko ziar Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki Serigne Khalid Mbacké ibnu Maam Thierno Birahim Mbacké maa ngi ci Daaru Muxti soxna Maam Fatou Sourang mi ngi fii ci kër Serigne Takku mbokk yi ñu dellusiwaat ak yéen ci seen jotaay bii di waxi wolof ngeen baaxoo ci ànd ak seen mbokk Abdou Lahad Sall nuyu beeg ziar buñ ci jiitalee jëruñu kër gi Serigne Cheikh Amar nuyu Serigne Pape Serre Mbaye demel ne nuyu nañu ñëpp ñu jël mbokk mi joxe kàddu tey gi asalaamaaleykum. maaleykum salaam. waa kay waa kay kooku tur ak fay wootee. ñaanal suñu Mamour ñaanal Pape Serre Mbaye ak Cheikh Amar waaye nag lépp soppee rajo bi. Olof Njaay nee na ku dëkk ci xaaraan bul bañ ko la jéppi. Olof Njaay nee na ku dëkk ci xaaraan bul bañ ko la jéppi. Olof Njaay nee na ku dëkk ci xaaraan bul bañ ko la jéppi. baax na jërëjëf. maa ngi sant Baye Sadda Baye Serre Mbaye bàyyi ma kenn daal soxna Fatou Mbène rek sama doom di négligence Loura Diong bàyyi ma kenn jërëjëf Sall. ok jërëjëf ñu ngi koy sant bu baax mu ne ku dëkk ci xaaraan bul bañ ku la jéppi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. ñu ngi lay nuyu baax kooku. Cheikh Abdoulaye di nga lay ziar ndongali Massaer Diop Touba Teen Maam Cheikh. waaw kay sëñ Massaer ñu ngi lay nuyu di nuyu waa Touba Teen ba yëpp. ñu ngi lay ziar bu baax te rafetlu kàddu yi ak émission bi ni muy doxee saa su ne yàlla na ko yàlla yàggal ci barke Serigne Touba. amoon doole wér yow nga xam yaa koy doxal ak ñi koy doxalandoo ñëpp mag ñëpp suñu borom doole nag wér ba ñëpp dellusiwaat seen sago barke Serigne Touba. waaw li mu wax de lu neex a dégg la muy kuy xaaraan bu bañ ko la jéppi xaaraan moom ku koy def da ngaa war a toog di xaar rek waaye ka ngay xaar ginnaaw da ngaa ñëw di ko xaar yow ak yàkkamti waroo koo am ndax ka ngay xaar xamoo yéen itam nga ko fekk bu fekkee nii da ngaa ñëw fekk ko ne ca waañ wa la tax xaaraan ci yenn xaaraan bu dee wàllu togg yi la xamoo la muy togg nu mu koy toggee ak nu mu def ba am ko boo ñëwee ba dugg ci kër gi bañ dara la da ngay toog dal rek waaye yàggam dara wëru la ca ndax xamoo lañ ca waañ wa lu mu ca nekk ak nu mu def ba am loola. bu dee soxla soo xam ne da nga ko soxla nit ñëw ci moom wax ko sa soxla xamoo soxla sa fekk nga ko moom nit muy jóg di ko jéem a lijjanti mbaa mu di ko yónnee fu nañu ko fay kër yi waroon ni kii dama bàyyiwul xel ba tax na li ma tax a jóg da ko yitteelul danga war a toog rek ba ñu yeewi la ndax ku ñu yeew moom moomatoo sa bopp te képp kuy xaaraane ba dugg ci fa ngay xaaraane dañ laa yeew ndax gisan naa ca Saalum ku doon gumee ni gumeen mooy kuy wuti loo xam ne amu ko maanaam mbay moo xam ne daa noppi comme waxtu bi ñu toll tembe nga bëgg ca mbay ma nag seeti fa sa mbokk mu nuyoo la waa dëkk ba yëpp ne leen man ka dama am gan googu kenn ko ne da koy bàyyi xel ne lu mu am si moo ko tax a jóg kon ñooñu ginnaaw da nga leen fekk nag ñu nekk ci seeni tool te boo ñu nekk ci tool yow nekkandoo ci woon ak ñoom xanaa ba mu sottee nga fa dem di xaari la ñuy am ca sotti waay ba nga bëgg ca kon da ngay toog rek ba ñëwi la waaye waroon nit ñi dañ maa bàyyiwul xel damaa bëgg ñibbi ndax ba ma fi ñëwee léegi yàgg na ñoo la gën a yàgg fop ñoom ñu ruujan faraasu di xaar yàlla ba yàlla indil leen luñ mën a wussi kon kooka bu fa demee daa war a dal rek ba mën a ba ñiwi ko mu mën a dem mu war a delluwaat ñoo ngi siyaare ñëpp siyaare mbokki dëkkandoo yëpp siyaare mbokki am na jàmm yëpp yal na yàlla dolli si mu taxaa wér ak wérle may ko fan gudd waan ak wér ak wérle dafa tax yëpp barke Serigne Touba Cheikh Laaj jërëjëf Sall jërëjëf kooku mooy Serigne Massaer Diop Touba Teen Maam Cheikh ñu jël keneen 33 976 09 09 ku dëkk ci xaaraan bul bañ ku la jéppi salaamaaleykum. waaleykum salaam. ñu ngi lay nuyu. sëñ Kokki Ndiaye. waaw kay sëñ Kokki Talla Ndiaye ñu ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar di la nuyu. yal na ko suñu borom nangu. di nuyu auditeurs yëpp rawatina waa Mbacke sëñ Ndiaga Mbodj Ndiaga Ba Boubacar Gueye. ak ñëpp rek ndongal Daaru Xuddoos ak soxna Soda Kan Alaaji Balla Kan Talla Kan ak waa Kaneen yëpp
kooku dafay wax ak nit ki moom comme yow da nga mënees na ko tudde ñàkk jom nag bay dem di xaaraane war nga amul dal ndax surtout nag boo dee xaaraan foo warta xaaraane xam nga xaaraan moom mën am na foo xam ne moom ba fa xaaraane xaaraan lañ koy tudde waaye am nga fa dogal ak dem foo xam ne nag da nga faa jëggaani rek foofu nag da nga ànd ak dal waaye boo mee yóbbeen rek dal di ca waay anaañ ba waaye pareegul dem ba ca waañ ba danañ la jëppi te wala ngay tax toog di soññee rek surtout nag bu dee ci kër gooy dugg te am ku la fa siis nag moom noo mën a def danañ la jëppi kooku daal dafa bëgg sax xaaraan moom la ko indi nit ki am jom rek bu ñëpp amee jom yooyu du leen ci fekk mu ngi ziare ñëpp Baye Sadda ak Baye Bolle Mbay ñoom ñooñu ñëpp gëj naa leen a dégg ak imam Kawlax nga xam ne ñoom ñooy mag ñi nga xam ne ñooy jiite waxtaan te mu neex lool neex ñëpp. dal na leen fi yàlla bàyyi ñu yàgg fi ci suñu kanam jërëjëf. ñi ngi lay sant bu baax Serigne Talla Ndiaye ca Kokki lay wootee 33 976 09 09 salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. Baye daal ñoo ngi lay nuyu. ñi ngi lay fay baax jàng di nuyu waa Madiana 1 ba 6. di nuyu Sey Talla Ndiaye moom it. ak waa Kokki yëpp. di ko doolee ñaanal jàmm. ñoo ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. ñu ñëw ci baat bi. baatu xaaraan. xaaraan. ku am jom doo ko def. xaaraan doo xaar sa kër ba li la fay fekk lu may foo reer jote nga wubu dem. pour reer ba boo yaaka fa la reer ba daal te boo demee suunu su ko defee cuunaay doon nag bu yàggee du tax nga xaddi fekk reer ba ñëwul waaye bu yàggee ñu jéppi leen ndax di nga wax lu ñor wax lu ñorul taqale aw nit jaxase aw nit loolu bokku ci ngor. Baye Sadda. Mbacke. xaar ak xaaraan lan moo leen wutale. ñoo bokk maam ndax la ngay xaar te moomoo ko keneen moom ko nga bëgg saa jëriñ faaw nga xaar boroom reer bi nga xam ne taal nañ ko te noppeegul boo yegsee bëgg ca te moomoo reer ba loola mooy xaar aani xaaraani kon xaar ak xaaraan wenn turi la kii day xaaru ñëwagul moom mi xaaraan day xaaru noppeegul kon faaw xaaram fa ña am jom na ngaw ñu ko def ndax bu fekkente ni goo xam ne dafa bañ tàng la na nguute liggéey dina toll foo xam ne buy moroom liggéey ba noppi lañuy liggéey noppi mu bëgg ca faaw dina fexe ni mu caamee waaye nag xaaraan jëm tool guddee ca moo gën xaaraan yi guddee ca. léegi kiy dem di xaaraan ndax nit mën na koo xool xam ne kii ab xaaraankat la. fu mu jógee rek xam nañ ko. fa mu jógee ndax day ñàkk jom. la mu amoon démb lay séentu moo tax mu dellu si waat bu dee kon jom nag day liggéeyi bañ xaaraan moo tax man ñu ne dem tool tawtee ca moo gën xaaraani tawtee ca kon noonu nit ñëpp di ñaane ñëpp jàmm tam suñu yoon nag ak suñu siyaare ci sëñ Lamp Jenn bu sëñ Naar Jenn di nuyu nag sëñ Lamp Jóob mu nga xam mooy lamp ngëneel di nuyu ku ci mel ni sëñ Ousmane Gaye noo ko nuyu Baye Boole noo ko nuyu bu baax sëñ Mandiaye Ndiaye sama ñaari moomoo yi maa ngi leen nuyu imam bi duñ ko fàtte benn yoon noonu nuyu nag suñu mbokki kajoor yi rawatina Moustapha Thiam ca mbër dëpp nuyu na ñëpp gërëm ñëpp di ñaan ñëpp jàmm yàlla na yàlla boole doole jàmm jërë ngeen jëf. ñu ngi lay sant bu baax Baye Sadda Dieng mu ne ñu ne kuy dëkk xaaraan bul bañ ku la jéppi salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah.
ku baax tur ak fooy wootee. Cheikh Abdoulaye na nga def Ibrahima Thiam moom Cheikh Ahmadou. Cheikh Ibrahima Thiam ñu ngi lay nuyu baax. fa nga jéegum nii. maa ngi nuyu jéegum ñaay ak jéegum gaynde yëpp. waaw dégg naa kàddu gi de. xam nga xaaraan nag du ak lekk rek la ñuy xaaraan. déedéet. boo ñëwoon fekk nit ki sax yéeg ci ab guy di sàkk buy sax nga toog di ko xaar ba bu wàccee mela ci sa xaaraan la. xaaraan nga fekk nit ki di sàkk déem nga toog di ko xaar mu paree mela ci sa xaaraan la. loolu doog lekk wala. nga fekk nit ki yor otoom sax di dem fenn nga bëgg mu yóbbaale sa xaaraan la. xaaraan daa bari. kon daal fu ne mënees na ko lekk ni xaaraan. fu ne mënees na ko faa dugal. waaw. du lekk rek la ñuy xaaraan. dañuy xaaraan daal maanaam daal loo fekk nit di ko def nga soxla ca rek. mu may la ca loola rek loolay xaaral loolu xaaraan la. yàlla na yàlla te nag aka jafe nag ku ko defut aka jafe ku xaaral aka jafe ndax saa yoo fekk nit ki la moom rek nga fexe ba am ca rek xaaral la kon ñàkk a xaaral yu jafe na lool yàlla na yàlla may suñu yëfi bopp naa ngi siyaare Baye Sall nag di siyaare ci nag man ngay siyaare ba seen jaay ci max di siyaare ba li ba nga jeexul ne siyaare maire Ndiaye ca jantul max waa moom Baye Mamour Sarr Moussa Ndiaye njéen bu njëriñ nga dul dara baax na jërëjëf sant président ak Diop Café ñu ngi lay sant baax Cheikh Ibrahima Thiam ma nga foofee ca Touba ñu jël keneen 33 976 09 09 soxna maam Ami Mbacke Dendey moom Serigne Mouhamadou Mourtala Mbacke maa ngi ci Touba bassin ba maa ngi koy nuyu di nuyu njabootu sëñ Mourtala Mbacke yëpp asalaamaaleykum kooku ñu ngi lay nuyu baax sëñ Mor Sarr nuyu waa penc mi dafa xaw a suufee de bu baax. maa ngi sant ma ne bu baax a baax di siyaare nag sëñ Cheikh Mbacke loolu sama sëñ bi tedd di siyaare sëñ Alsaan Saara Mbacke rajo Alsaan ah xaaraan de moom boo gisee ñu doon wax loolu ñu wax rek maa dañuy joxe borom jom ak ku ne ko muñ ndax xaaraan buñ koy tudd ñëpp ko def sax xëy na waaye buñ tax ñu baat bi li tax ñu di ko wax maanaam nit koo xam ne nit ko muñ koo xam ne daal xaaraan la koo neex nga xam ne lu mu gis bëgg ci rek liggéey ba si génnee dem nakkale ci pour am mbaa bu ci amul ci ñu jéppi ko ci loolu tax ñu naan xaaraan mais moom bari na koy seen mu ni ndax loolu sëñ bi wax xaaraan mu mu ci lekk dong dem na ba ci yor oto nga bëgg ñu yóbbal dem na ba ci kër saret dem na ba ci kuy si tax bi wala leneen lu mu di doon waaye nag nit su amee jom moom lu mu amul da ci ànd ak ngor ak ak teey su ko defee borom oto bu doon yóbbaale fekk la ngay dox sax mu ne la bisimilah yéegal mbaa mu daw dab la nga arrêté si dem na ngoo taxaw yóbbal waaye pour nga dem taxaw ci oto ba di ko fa xaar rek téye ko fas yéene bu étiim sax bu ko mën a dox ah ndax bu lay xoolee nga xam xel yëpp moom ngay nekk nga nekk lu ne nga di ci bu dee nit sax yërëm la mbaa mu ci bàyyi leen doo dox di ko yóbbal dañuy mën a bañaan mu dew ñeme kam nga dem toog ñoom woo xam ne di nit borom pour mu yàq ko ba nga jëfandiku si doomu jiiru ko yow kay dama wuti sa ñoom bopp soo ko mënta am nga toog ba yàlla dajale ko ku yor ñaam yéene la ko woola ngay lekk nit ki day am ngor dafa baax ci lool goree lu mat a góorgóorlu la nit ki boo mun ngor rek day yàq yàq lislaam yàq lu bëree bëri lu ñu yabee nit ko rek ñaare ñu ñàkk ngor ko teg ndax li nga doon wax sa li ñëpp la yàlla may waaye nag jënd boo xeebee la yàlla may rek moom di yàq ngor bi kii commencé bi nit ki la ko yàlla may da koy doyloo te santaat suñu borom bu baax te góorgóorlu ndax góorgóorlu yàlla san na koy def yaa maa ngi tourné di jégalu te siyaare bu baax a baax alaaji daanu kan moom ndoo fa di siyaare yëpp jëwtëg Mamadou Ñaŋal bokki taalibe bi yëpp ak soxna Fadi Ba moom du fële ma monsieur bi siyaare yi awa bi siyaare yi ñu julli yëpp ñoo ngay jiitee baara Touré ñoom ñëpp sëñ Mamadou Ñaŋ mën daal sinu Moustapha Ba siyaare waa bu dee Adam benn góor ñoom ak yaay maa ngi ñaan jàmm ak salaam wasalaam yal nañu yàlla dooli jàmm. ok jërëjëf ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mor Sarr ñu ngi nuyu soxna maam Boussa Mbacke Tamba moom Alaaji Fàllu ma nga ci Touba di nuyu njabootu Serigne Fàllu Mbacke yëpp salaamaaleykum. maaleykum salaam wa rahmatulah. tur beeg fay wootee. Ndindi lay wootee Ndindi. waaw ñu ngi lay nuyu ba yëkkatil kàddu gi. Modou Diop Ndindi Guy. waaw kay sëñ Modou yow la ñuy déglu. ñu ngi leen di siyaare bu baax a baax. man ñu ngi leen di siyaare bu baax. xaaraan mooy xaar ab ànd dañoo yàq baat waaye xaar ab ànd moom
ci bu ñu ko araam xàppaan daba moo xaraam xàppaan mooy mu nungu te yëngu dara dee na dindi ci kon loolu moom ñàkk jom a koy def. ok ñi ngi lay sant bu baax xam naa li ngay wax mooy suufe lool ñi nga xam ne ñooy wax ndànk nag bu ñu doon wax ci kaw lay gën ndax saa yooyu wax ci suuf ñu bëri duñ dégg li ñuy wax dañu xaar nga génn ba keneen dugg rek ñu jël ko salaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah. ñu ngi lay nuyu. Cheikh Blat ñu ngi lay ziar. wala waa Touba Mbusoobe. ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu Baye Boole Baye Sadda. ni ngay waxee de tey dafa leer. may ni ngay waxee dafa leer xanaa ci kaw garab ngay wootee. ni may waxee. dafa leer de man xanaa ci kaw garab ngay wootee. déedéet maa ngi ko étage bi maa ngi ziar baax Cheikh Blat. kañ nga gëj a yéeg ci garab yàgg na. ba nga gëj a yéeg ci garab yàgg na. ci laa nekk nii. ci kaw garab laa wax garab. maa ci kaw garab laa étage golo yi ci laa nekk. mbaa yëg sënd Diagne ci étage bi ci laa yéeg nii. mbaa yàq amu ci. ah déedéet. ak defar rek ci mbaa du guddali nopp. gaa mun te yàq xóotali bët. nopp yu gudd xool yu bëgg xóot daal moom mooy seen melokaan. aywa Cheikh Blat xam nga xaaraan lu ci yoolal ñëppite. déggoo wala fi naan xaaraan kat tànk tuba ji day yaa. day ñëw wax tuba ji maanaam dëgg mu nag sëñ bu len yoonam na ci wax ji day bari. soo fekkum xaaraan kat day ñëw maanaam lu ñor mu wax lu ñor mu wax loolu yoolal ñëppite Cheikh Blat. ndax bëggal tey rek loolu nag léegi la dañ waaye amoon na de. est-ce que dem na. maanaam li ñuy jëfandikoo daa xaw na manqué loolu si daa wàññeeku rek waaye am na de. daa wàññeeku rek waaye am na de. non ceeb moom Cheikh Blat bi nag jërëtu kenn xaaraan te wallaahi moo waral xaaraan. xaaraan dëgg. xaaraan lekk bi moo wàññeeku kon. ab ceeb a ko daan waral maanaam bëgg ceeb ndeysaan ñëw ci kër maanaam di wax wala café même café fii daañu ko xaaraan. xëy bëgg naan café tax nga ñëw maanaam saa yi ñëw toog lu ne nga wax loolu mooy waral ñëpp di Cheikh Blat. yaar yooyu daal xam naa li waraloon xaaraan dëgg moom ci la mooy ceeb ak café te léegi moom macha allah léegi jàppal na loolu. jërëjëf yàlla na yàlla defal luñ jàpp bu duñu xaaraan rek. jërëjëf. ñu ngi lay sant bu baax sëñ Mouhamadane Sakho la Baye Sayer Touré ma ngi ca Touba Tindodi Baye Imam bi ma nga ca Goussaas maa ngi koy nuyu Baye Bolle Mbaye ma ca Gédé it ñu ngi lay nuyu baax asalaamaaleykum. waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu si Abdoulaye maa ngi lay nuyu te di la ñaanal jàmm. ñu ngi lay fay di la ziar bu baax ana waa Madi Darou Khoudoss. baax a baax te ñëpp ñu ngi lay ñaanal jàmm. Abdoulaye xaaraan de tëjee am xanaa kon yu maanaam yu ñu mën a yu ñu mën a bàyyi noonu. waaw xanaa ya tax ñuy wax de si Abdoulaye fi ma toog nii képp man sama kër maa ngi xaaraan. da nga caa am dara. xaaraan goo am ak xaaraan goo am dara goo amul dara bokkul de. waaw gii de moom dama cee yaakaar dara moom. da nga cee am dara sax kay. waaw waxoo sa kër. sama kër maa ngi nii sama ji moo wuteeg seen xam nga bii sama ji da cee bokk moo tax. waaw dafa di nag yooyu da ciy am. ndax toog sa biir kër di xaaraan ak loo xam ne ni da ngaa war a génn sa kër dem xaaraani ko. est-ce que loolu xaaraan lañ koy tuddee sax. ah wala fi di yëpp xaaraan lañ koy wax xaaraan moom ci tur wi. moom xam nga soxna saa ngi ci waañ wi di tàngal kafe bi man maa ngi nii sama néeg bëgg xëy mënuguma xëy ndax di ko xaar. bon foofu yenn saa yi ma dégg ñu naan néggandikul tuuteeg nigal tuuteeg yooyu dama koy yëgg. waaw néggandikul. ak nigal ak waaw. yooyu yëpp xaaraan la. ak bëggoon naa ngeen leeral ko. li nga xamante ni bii da nga koo soxlaal keneen sa kër dem di ko fa wuti loolee ba tey ci xaaraan la. ak xaaraan yooyu yéen a nga xam ne moo tax nit ñi wax jóge fii dem di xaaraani café wala ceeb wala yu mel noonu jigéen jàmm ba xiif di am xëy na amoon na xiif daa amatul xaaraan daal tur wi daal moom xëy na moo xaw a kifin waaye ayut de man defe naa ne wala boog astaxfirullah man ci sama côté man aayalu moom yow doo ko aayal ndax nekk wax nga léegi da nga koy def sa kër. waaw maa ngi nii ko def de fii ma nekk nii wax ak yow maa ngi koy def loolu tax doo ko aayal. waaw maa ngi siyaare maa waaye ngi si xel yi sell yëpp nag ñooñu nga toog seen biir xam naa ñoom aayal nañ ko de. maanaam aayal nañ ko de waaye man de wax dëgg ne fii toll nii bu ma naanoon kafe ba ci xëy naa loolu dong nga ma fi bàyyi te maa ngi nii toog di ko xaar. yow kay li tax nga daganal ko. waaw loolu de moom bokk na ci moom. siyaare bu baax sama maam bu sa Tamba di siyaare si ñaar kay ci Tuubaa Ndil. léegi yow booy xaaraan da ngay toog wala da ngay taxaw wala da ngay dóor sa waxtaan fas sa kanam. lii de moom damay toog ndax xam naa ne moom ginnaaw
li olof yi di wax naan ndékki moom ku njëkk yeew itam da nga toogaat. yow xam nga loolu kon. waaw lan moo tax nga njëkk yeewu waram ndékki li. man damaa mënumaa naa ji yeew ginnaaw man yàlla dogal na moom bu ñuy nodd gu njëkk dina ma fekk waaj toog di ko xool. kii defar ndékki moo fi telewaat. kii defar ndékki moom ban heure lay yeewu. moom kay ma nga ci wanoo sax noppigul ci wanoo. da nga ko sañ te yee wala da nga ko ñëwut te yee. fi mu toll nii moom daanaka àgg naa ci ñemeetuma ko yee ndax damaa wax ba mënu ma jël dama far ko bàyyi noonu ci sagoon rek. nit nan lay mën a dëkkee ci këram ba am du ko fay te mënu ko lijjanti. léegi wax moom bu ca xuloo yooyu na day am nga far ko bàyyi. léegi loolu melokaan woo day na dab wala dañ ko indaale. da leen a dab. ah loo ngay xoolee itam ba mu dab njaboot gi. moom daal sëñ bi yàllaa tawam ndoxam rek yàlla na leen yàlla daal moom. mais ndox mi mu la tawal da ngay fexe mu nga mën a nekk ak moom. wax nga daal moom sëñ bi. ndox su kenn ko da ngay fexe da ngay mën a fexe mën a xuus sa ndoxum kër. ndox kay mooy ndoxum kër gi xanaa dañ koy bàyyi ba mu ñiis rek ginnaaw mu niisu ci dara moom nañ ko bàyyi ba mu ñiisal boppam rek. moom ndox du gaaw a niis day gën a yokk baax na waaw sant nañ la. jàmm ju bari ju ànd xew. amiin barke sëñ Fall jërëjëf. ñëpp barke sëñ Tuubaa. ñi ngi lay sant bu baax sëriñ Mouhamadou Bari di nuyu sëñ Mouhamadou Maroon sëriñ Bousobe Ñang moom sëriñ Afiye Ñang mi ngi fii ci Sumpug Baye Diagne Baye Omar Diop moom sëriñ Moustapha May Mbacke maa ngi fee ca Touba Ndindi salaamaaleykum. maaleykum salaam. ok soxna Oumy looy ree. Cheikh Abdoulaye. da ngaa kontaan. sa laaj bi bàyyi kii daa metti lool. kon de dina ma baal. ndogal daara ko doon mais ko sa laaj bi dafa doy waar yee tam nag mënoo bàyyi noonu rek comme mi ngi xaaraan moom bàyyi ko koy bàyyi noonu rek. kon de dina ma baal àq. ñu ngi lay siyaare bu baax a baax. yàlla na ko suñu borom. siyaare ndogal daara ko doon loolu. ñu ngi koy siyaare bu baax di rafetlu baat bi am na solo. waa xaaraan de moom am na xaaraan yoo xamante ne nii de gënut. muy yan am na xaaraan yoo xam ne nag moom ci taal bi wàññiwul dara. yi gënut lépp nag moom day ànd akuk dara rek soo àndee akuk dara ak doylu daal doo ko def ndax nag nit ki boo nee salaamaaleykum nit du lépp nga war a xam ndax bu fekkente da nga ne salaamaaleykum ci kër nit ki am lu muy ndax la ngay nëbb mën ngaa togg ba pare xañ na la nga togg doyut te bëggoo kenn xam ko léegi nag bu nit nee salaamaaleykum muy ne maaleykum salaam daal di tuuñam loo yow ca waañ wa génne ca waañ wa yóbbu la ci yem ci ëtt bi soo dalee àndeeku dal nag da ngay tee yem ci ëtt ba waaye suñ ne nee tamit na nga xaaral ba añ nga ne baax na yem foofa mu yem foofa demal kooko daa yem foofa waaye nag bu fekkente nag dangaa dëgmal waañ wa rek nag yow faf sa xel ca lekk ga rek te xool donc ganaar ci buntu ba nit daal day amuk dal tuuti am doylu waaye boo xasee ëppal moom daanaka sam xaaraan day xaw a ñaaw daal xaaraan daal ay waaye ñaawal ko daal moo bon nit ki daal buñ la nëbboo daal fañ la yem loo danga fay yem loo gis itam bañ caa def sa xel bu mëpp waaye loo gis rek yaakaar ni lii moom loo war a lekk la ci gàtt xel la bokk nit day doylu daal baat bi daal moom doylu la laaj daal waaye moom def ko daal ay waaye defin wi daal dangay am noo koy defe daal ñu ngi siyaare ñëpp nag di siyaare sama rocaam sama goro boobu génn maa ngi koy siyaare bu baax ndongal daara ko dos loolu maa ngi koy siyaare di siyaare bu baax waa kër Cheikh Abdourahim Dem waa kër sëñ Mat Dem waa kër soxna Oumy Mbacke guy mbind maa ngi leen di siyaare bu baax a baax di siyaare waa kër ga kër gu waxi wolof ga maa ngi koy siyaare ñëpp bàyyuma kenn di siyaare sëñ Basiru Njaay ci maxa Baye Ousmane Ngay sama baay bopp maa ngi koy siyaare bu baax Baye Boole Mbay maa ngi koy siyaare bu baax di siyaare ñëpp di jaay bool kii Baye Sadd bàyyuma kenn Baye Ma Njaay jërëjëf waay nekk li si jàmm baax waaw kay ñu ngi lay sant baax soxna Oumy Mbaw sëriñ Daali Ndiaye ak sëriñ Makandi Ndiaye sëriñ Mouhamadou Maroon dafa rëccoon ca groupe ba ngeen dugalaat ko sëriñ Mouhamadou Maroon mi ngi soo ñëwaat dafa rëccoon ca groupe ba ngeen dugalaat ko xam naa daf ca téléphone maamoon la ci newoon léegi nag ñëwaat na ngeen dugal ko moom sëriñ Mouhamadou Maroon kon Daali Ndiaye yaak Makandi Ndiaye salaamaaleykum wa rahmatullah wa rahmatullah taala wa barakatu al imam mu sell mi nekk ca Gossas lay siyaare bu baax tey dugg gi ndax saa su ne danga bëgg a dugg waaye dugg gi dafa leen ndax dafa xaw a sori loolu rek la waaye du leneen waaye daal noo ngay sant bu baax di rafet du di bu baax te xam ne saa su ne noo ngay topp di la déglu bu baax rawatina nag déyant bi waaye rawatina tim jubbanti bi nga xam ne léeg-léeg mu am loo xam ne dañ koy lenc bëggoon koo génnee nga ñëw lu xarti ko yaa ndongal
Taïf ci ñaar yi jàll yëpp lu ci ne loolu dal na ma ci la ma bëggoon a wax te mënuma koo wax ndax dugguma ngeen waxal ma ko sant naa leen ci bu baax a baax a baax a baax loolu la rajo di jëriñ gannaaw bi ñu nuyoo Baye Sadda di nuyu mag ñi sell ñëpp rek ñu ñëw ci kaddu gi waaw xaaraan de moom am na wet gu mu ayul waaye nag xaaraan bu bon mooy xaaraanum ñàkk jom kooku moo baaxul te xaaraan kat moom bi ci ëpp ñaare du am jom ndax am benn waay bu ma soona ñëw ci kër di xaaraan reer borom kër gi nag njaboot gi xam na li mu togg sax liñ ko togg sax xam naa duyul gone yi bu baax mu daan ne soxna si man de ma ñëw julli fi junni rakka ko kati ko daal di suunuwaat na ko man de fa saa fi suunu ba yomal xiyaam mu ne soxna si kon yëkkal reer mu ne soxna si kon gannaaw loolu la yëkkal reer ki nga xam ne junni rakka xam na ne yàgg na waaye gannaaw moom kii moom nangu na fee xaar bëgg fee jëme yomal xiyaam mu ne ko kon nag yëkkal reer lépp day wane ne nit daal war naa am jom war naa am ngor ci lu mën di doon xaaraan ba ñuy tax ñuy wax léegi nag booba lekk daa yombul nii nga xam ne bu nit taalaalee rek bu ngelaw la jëmee wet ga mu jëm ña ngay dégg ña xale yu góor yi naan ku lakk sama caaya ndax booba mbanum ceeb mi yombewul nii te diw googa bokkut ak diw gi booba diw segal la ñuy toggee waaye day am ay lu mel ne sobleeg laaj ak yooy ak laurier ak yu demee na ko yooyu nga xam ne buñ ko cayee ci cinde tomate ji kat gi day wii rek nit ñi di ko mbanamtu ko ndax booba ceeb yombut loola nag moo waraloon xaaraan bi ñi nga xam ne ñoom ñàkk nañ jom fu ñu soppee cin rek ñu dem fa wengo fa di wax yu ñor ak yu ñur di loola moo ko waral waaye léegi nag soppandee moom xaaraan sax nag dañ koy wax ni waaye moom bëreetul nag am na nag waaye bëreetul imaam waaw dama ne waaw yow ni nga xamee xaaraan nii xanaa dañ la daan xaaraan si wala dañ cee mas a mostu waaw man xam nga kër gi ma nekkoon yàlla daal ma ngay daw ma ngay rëcc de ngi rëcc de imaam xam naa ne rëcc na waaye bu ma nee ñëwaat rek Baye ma Ndiaye maa ngi lay nuyu baax ak Baye Paté Ndiaye di nuyu baax Serigne ma Ndiaye a Touba Ndiané Serigne Badara Diané itam ñu ngi koy nuyu baax di nuyu waa Touba Ndiané yëpp di nuyu Serigne Bassirou Sylla di nuyu Serigne Mamor Mbakam Serigne Moudou Boussa Dieng Serigne Djili May xalifa bi it ñu ngi koy nuyu bu baax kon ñu jëlaat keneen comme imam bi rëcc na 33 976 09 09 kuy dëkke xaaraan bul bañ ko la jéppi baatub jéppit bëggoon naa ñu leeral ko salaamaaleykum. waaw. imam dafa rëcc woon. kër gi ma ne kon yàlla daa dogal kooku dafa moom mënoon boppam ba pare yàlla dogal mu bëggoon nag lu neex lool ñaari fan ñett yu ne mu togg ndawal te booba ndawal gi yombut ceeb ga yombut xaaraan bi saa su ne da ngay gis ñuy xaaraan si bu fekkente nag soxna si bi nekk nag dafa yaatoo waaye ñeneen ñi léegi nga gis ñoo xam ñoom ñii xaaraan si dañ leen di xaw a saale waaw dañ leen di si leen boddu waaye xam nga nit moom ñaare li ci ëpp siis ñaare ka koy def rek day siis ci lu moomut waaye ku moom yëfam te yaatu moom du siis waaye koo gis muy siisaate rek boo demee ci kër kilifa yi dafay gis koo xam ne ñam yi fi indi muumu ci dara dañ koo indi ay bool yu dul jeex teg waaye day si di ar di dar di ba xew a jeex ñuy foog ñam ya di ko tuuri loolu lépp xeetu siis rek la waaye ki yaatu moom lu mu gën a joxe ñam rek keroog lay gën a bég noo ngi siyaare nag ñëpp soxna Binte Kase soxna na ko siise soxna Mbeen ak soxna Mati Mbay ak duñ fàtte nag Baye Bolle moom mi nga xam ne nit ñëpp la nañ koy ñaanal moom Baye Bolle moom yi mi ngi lay dégg bu baax waaw nañ ko ñaanal bu baax ndax Baye Bolle di li mu boole yombut nee naa ko yow day man footol dina ñaanal boo ko yëgee boo ko yëgut ndax dafa boole ñaari yoo xam ne gis naa ko benn bi ngeen jëm sallallahu alayhi wa sallam ko wax benn bi ku tedd ku moo ko wax mooy li nga yéene sa bopp
nga yéene ko julli yëpp uhibu ma uhibu li nafsi benn bi ku tedd ki moo wax ne uhibu ma uhibu li ak kay li nga ko gën nga bëggal ko sa mbokkum bopp ak sa mbokki taalibe loolu ñaari baat boole da ko boole ñoo ngi koy siyaare bu baax di siyaare Serigne Makan Ndiaye gën naa ko di lool ñoo ngi koy siyaare nag ma ko nuyu lu bari wasalaamaaleykum wa rahmatullah ok imam ñi ngi lay sant bu baax Serigne Makan Ndiaye xam naa mi ngi lay dégg Serigne Paate si moom itam maa ngi koy nuyu bu baax ci Fouta salaamaaleykum maaleykum salaam wa rahmatullah Alaaji Serigne Amérique Guèye sopp Xaadimul Xadim ya Abdoulaye nu ngi lay siyaare di siyaare mag ñëpp yow ci ñiy siisa nga bokk wala ci ñi ñuy siis ñoo bokk ci ñiy siise wala ci ñi ñuy siis xam naa dama la dégg lu baax ma ne foo bokk ci ñi nga xam ne dañ leen di siis wala ñi nga xam ne ñooy siisaate waaw man de ab man de soo sañoon xam naa ci du ma siis xaaraan dafa metti de Abdoulaye man de xam naa ne gis nga noonu ko imam bay waxee am na ñoo xam ne xaar bi ñu makaay ku soppi ci nag ñu xaaraan xaaraan kan nag ñaare day xam point boo xam ne day maanaam day xaar ba yëf yi bëgg a pare léegi mu doog a dem ndax bu demee te fekk yu paregul faw mu yëkkati ay gone ñu koy dàq ginaar waaye moom dafaale lool ñàkk gëm googu moom dana ko mën a muñ dana yëkkati gone bi mot ñu yëkkati xooy ak gone sànnanteeg ñoom xeer bi lépp ndax rek bañ aaxir bi raw ko bu ko defee nag bu fekkee ni jigéen la joo xam ne moom xaw naa doy waar da koy dàqee ginaar ak loolu waaye moom du ko yëgal yaram xaaraan kat Abdoulaye comme dam du ko def ndax yaa rek mën a am bu fekkee ni daa sotti cin te mënoo koo am da ngay fexee ëllëgee nga mën a sotti cin bu fekkee te yàlla def ak dënee am wala ak fande muñul ba lëgee nga yàlla dana la jox leneen waaye leen li ci mën a am rek boo ko ñàkkee di ko fexee dem di ko wut fa nga ko war a wute ji fawloo booba xaarankat moom amul jom Sidna Ousmane Gueye mi ngi nii yéen ñëpp fàttu naa ko nee na dafa génn waaye mi ngi leen di bàyyi xel yéen ñëpp war na ma bëgg dem nee na yéen ñëpp mi leen di bàyyi xel dafa génn waaye xelam jibut émission bi ñu ngi jaare mag ñëpp di ñaan ñëpp jàmm yàlla mi xam ne moo am jàmm te di ko may yàlla na ko yàlla ba koy xadim tawfeex kooku mooy Baye Amérique Gueye waaw kay maa ngi lay dégg am na yertu ñëw na kooku mooy Baye Amérique Gueye ma ngay wootee ca Touba Madiane maa ngi koy nuyu di nuyu Serigne Aliou Samb moom itam waaw Baye Aliou Samb ak Baye Sayer Touré ñoom ñëpp ñi ngi leen di nuyu bu baax 33 976 09 09 Baye Cheikh Gueye Ridiadi ñu ngi lay nuyu salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw kay tur ak fooy wootee. Cheikh Abdoulaye ñu ngi lay ziyaara bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. ñu ngi ziyaare suñu mag ñu baax ñoo fi jaar. di wax ne baat bi li ci mat a leeral lépp ren ma ne lu ci bari moom leeral nañu ko wax dëgg yàlla. tur ak fooy wootee. mën a jàll sama Touba Madinatu Salaam. Madinatu Salaam. di nuyu waa Madinatu Salaam ñëpp mot si la nag ak teewlukat la moom lay teewlu de du boote rek. xam nga Madinatu Salaam lu muy tekki. xam nga Madinatu Salaam lu muy tekki. tekkil ma ko waaye. yaa fa dëkk yow yaa ko war a tekki. boo ma ko tekkiloo nit mu neex ma dem. man danga may laaj Mbàkke lu muy tekki wala Ndaam ma wax la ko léegi. Mbàkke lu muy tekki wala Ndaam. waaw kay Mbàkke xam naa ñu sant Mbàkke xam naa dañu ko sancoon rek ñu tuddee ko Mbàkke laa yaakaar waaye wóoruma waaye daal xam naa ne Mbàkke aw sant la moom. waaw. loolu léegi Madinatu Salaam. waaw. dëkk waaye jàmm ak salaam. waaw xam nga naan di tee nga da nga doon jéem a làqatu rek. moom man kay nag moom xaw naa ci xam lu bari moom. ok yow kay li ñu ci am romb na bari léegi ñëwoon ci baat bi tey. waaw comme jigéen ñi li ci ëpp moom jéppi la ñuy def yow lan mooy jéppi. jéppi. jéppi de moom wax dëgg bari na ay baat ndaxte nit di nga ko jéppi ndax bu la nuyoo doo ko fay na nga ko war a fay te ku ni jëpp ku ne dalaa lëjal rek koy jëpp dalaa lëjal te jamono yi léegi jii de yaakaar naa lëj de sax bareetu ci moom yaa ngi may dégg bu baax. yow rek la ñuy déglu kay. kon nag. buñ déggee lu jar a laaj rek ñu laaj la waaye fi mu toll li nga wax lépp leer na. alhamdulilah waaw kon maa ngi nuyu ñëpp nuyu soxna Oumy Mbow moom bàjjan. nuyu waa groupe bañ ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm. daal na ñëpp am jàmm barke Seydina Muhammad. man fi Abdoulaye jërëjëf. waaw kay ñu ngi lay sant bu baax. waaw. waa kay jërëjëf Mudir Ahmed Samb ñu ngi koy nuyu baax Oustaz Alaaji Gueye laa fas yéene àndalaat suba ci àjjuma ji incha allah rabbi ñëw leeralaat julli ñeegale julli ak jàpp incha allah maa ngi koy nuyu mooy itam baax Serigne Moustapha Mbaye Samit ñu ngi lay nuyu bu baax di nuyu ki nga xam ne mooy Oustaz Balla Mbeng ak Oustaz Abdou Diouf ma ngi ci groupe waxi wolof soxna Adama Fall ma nga ca Mbàkke Binta Kase mi joxe kàddu gi ñu ngi koy nuyu baax
Serigne Dan Mbacke moom Serigne Khalid moom maam Thierno ñu ngi koy nuyu baax di ko jaar di suñu Omar Diop suñu Moussa May mu joxal ñu ko Serigne Mourtala Ka moom Serigne Assane Ka ca Touba Ndiliki maa ngi koy nuyu soxna Ndeye Ndiaye asalaamaaleykum. waaw Touba. oui. na ngay tey. sant. yaa ngi jàmm. bu baax kooku. Mandiaye Diop Touba Xayra. waaw kay sëñ Mandiaye Diop ñu ngi lay nuyu. yaa ngi lay delloo ziar. aywa. bu baatam siis de moom ni ko gars yi di waxee siis de est-ce que maanaam bëreetul léegi de. bëreetut ci sa wet wala yow la ñuy déglu aywa ñëwal Mandiaye Diop. Mandiaye Dia. waaw kay suñu Mandiaye yow la ñuy déglu. baatam siis ndax jamono boobu maanaam lu nit mos dafa jafe woon. waaye nag daa mel ni suñu borom jëlee na ko fi léegi ndax tubaarkàlla daanaka Touba moom ak yeneen yi du Touba sax ndax daa nga gis ay jamono la waraloon siis mooy nit ñi daanañ am na ci mag ñoo xam ne daanañ yor njaboot duñu am luñ leen jox ba dañuy taal teg cam ndox di ko tàngal ba gone ya nelaw kooku nag bu siisee te siis tax doonu ni ñëpp ko déggal te xaaraan doonu ni ñëpp ko mën a def ndax am na ci ñoo xam ne bi suñ borom di ñu wax wét gore wétliku gore am na ñoo xam ne buñ doon dem bay dégg ak xiif ci danañ toog ngir jëm yàlla suñu borom xalaat ne yàlla mi leen ko xañ mën na leen koo jox ëllëg ay yaakaar naa siis léegi digal xaaraan moom bëreetul léegi. jërëjëf xam naa sax ba matu ci yow la ñu yëkkatee de ñu ngi lay sant baax waaye siis sëñ bi am na ba léegi man am na ñoo xam ne dama leen siis ba léegi wow man damay siis ba léegi ne am na ñoo xam ne ku leen siisu tey lis bàyyi si xakkan ndax dañoo siisaabul am na ñoo xam ne dañoo siisaabul ku leen siisu tey da nga leen siis ëllëg dañ lay gis sa bool bi ñëw ñu def lan la ne ci bool beeg lan la toog di ko xaar jëwlu fu kenn xamut boo ko defee ku mel na man nag daan la bool bi moom jëmagul léegi moo tax siis mënut a ñàkk ku siisu tey di nga siis ëllëg am na ñoo xam ne ku leen siisu da nga leen siis de ndax nañuy mel xëy na moo tax wala nañuy doxalee aywa bari nañu siis nag am nañu siis de waaye nag am na ci ñoo xam ne xaaral rek ay seen liggéey kalaas yi bàyyi Cheikh kan yi kalaas sëñ Aliou Sow mi ci Baxdaat gaa yooyu nga xamante ni ku leen siisu tey da nga leen siis ëllëg xam nga bu leen jàpp ne ñëpp ak soxna maa yu dee ndeyam xam ne ñoom duñu siis kenn wala ñëpp ak bàyyi imam bi ak sëñ Bousso be ñooy am salaamaaleykum. salaamaaleykum. ku baax ñu ngi lay nuyu. Cheikh Abdoulaye. waaw kooku. ñu ngi lay ziar bu baax. yàlla na ko suñu borom nangu. Papa Diop la. waaw kay Diop ñu ngi lay nuyu. Cheikh Abdoulaye xanaa xamoon ni ku siis. ndab lu mu sukk mu di suur. maa wax loolu siis kat boo ko fekk. ndab lu mu sukk moo see njëkk a suur. lu waral loolu. ndax day tiim ndax yaakaar ne du suur. ba tax ku ñu ne kaa ñooñ wala kaa ñu reer du la ko yéenee. ci yàlla. waaye yàlla mooy def ca ñam ba loo xamante ni ku ca lekk rek sa biir fees dell. ba tax moo see njëkk a suur. moo tax siis baaxul. baax na jërëjëf. ok jërëjëf loolu li nga xam na solo de aywa ñu jëlaat keneen 33 976 09 09 rajo UCAB FM mu ne kuy dëkkee xaaraan bul bañ ko la jéppi Baye Sadd maa ngi lay nuyu bu baax imam bi kenn du la fàtte ñu ngi lay ñaanal bu baax waaw Baye Aliou Samb maa ngi lay nuyu nga nuyu ma sëñ Amady Guèye moomu sëñ Mouhamadou Bari nga nuyu ma sëñ Mouhamadou Maroon bu baax a baax Serigne Kamal Fall maa ngi lay nuyu di nuyu Serigne Assane Fall ca Mbacke Pencum Paalen di nuyu njabootu sëñ Modou Moustapha Fall. waaw kooku. Omar Tour Sall ñu ngi lay ziar bu baax. da ngay jéem a def benn effort sax su nga dëkkee Omar Tour. yow loolu léeg-léeg ba wax ci baat bi. xaaral bala ngaa ñëw ma ne. Omar Tour ji léeg-léeg ba ko wax sa yaram du daw saa yoo duggee ne Omar Tour. ba nga ne ma xaaral rek laa door a dégg. waaw man maa def li tax nga dégg ma. waaw kon kay nag yow yow yaa koy def yow yaa def loolu. ni say morom def ba dégg ma boo ko defoon dinaa def noonu. lu ma nan la sama morom def. loolu da nga leen ko laaj ñoom ñu ko def. man kay man xaw ma ko lu ma wax da nga ma koy wax. déedéet man xam nga xamu nañu def waaye ni say morom def ñoom ñu nekk seen kër di woote bu ñu woote am tur. xañ na ñoom dañoo toog seen kër taal rajo di dégg ci rajo bi. yow noo def ba dégg émission bi. ni ma def ba. noo def ba dégg émission bi. rajo laay déglu. jeex na kon kay yow kay yéen a yem da ngeen déglu rajo. waaw mais déedéet yemuñu bu fekkee damaa toog sama kër damay taal rajo di déglu ci yor sama téléphone. loola fa tee toog. moo ko teew yaa ngi jox dépasse. man buuru moom xam dépasse ngay wuti de xaw ma lay wuti damaa xam lay wuti. xam nga li may wuti kay man kay bu ma xëyee dépasse laay wuti. ñaat nit ñooy xëy toog seen kër seen yàlla leen jox dépasse ñaat nit ñooy xëy wër dépasse wàcc amuñu ko. mais kenn ku ne ak la yàlla jagleel sa jablaat. yow loolu yàlla jagleel. man li ma yàlla jagleel moom bu ma xëyee wuti dépasse. yow kon da ngaa bëgg ne boo xëyee am dara loo téye rek kon doo dépasse. bu ma xëyee.
boo xëyee dara téye la rek doo am loo dépassé kon nga bëgg a wax. ah en tout cas daal suñu ablaat boo indee ci wàllu xaaraat bii nu indi nii ci baat bii nii tey jii day ñëw ci day ñëw ci li ngay wax nii. lu may wax man. as gor daal bu bañee xaaraan bu xëyee na dem liggéey yi. yow kon fi mu toll da nga yaakaar ku liggéey rek kuy liggéey doo xaar am ñoo xam ne fa ñu liggéey fa la ñu xaaraana ji nga naan man. waaw man fii laay xaare man fii laay xaaraane man. waaw kon yaa ngi xaaraan kon kay bul ne damay xëy as gor ak damay ak gor ak as gor kay. waaw mooy li ma la wax rek. wala yow xam naa ne daal wala yow da ngaa bëgg a rafetal sa xaaraan jël sa xaaraan rafet ko rafet nga sama xaaraan daal man bu saa dafa rafet. mais yéen seen xaaraan dafa ñaaw loolu nga bëgg a wax. ah man daal sama xaaraan a ngi nii moo xëy daal moom. yow ñëw naa toog fii di xaar fi mu ne maa ngi xaar bagage boo xamoo ne. est-ce que nekkoo rabu Daaru Xuddoos marché Daaru Xuddoos xam nga marché bu ne day am rab kii njëkk ak ka fay mujj yow yaa fay mujj daa mel ne wala. Daaru Xuddoos. kii bi nu mu tudd sax fii corniche. corniche kon man une heure laa fay jógee juróom ci waxtu ak benn mu laa fay jógee. gis nga dëkk bi dafa am heure yoo xam ne dafa am ay jinne yu fay dem. waaw loolu moo tax man ma fi teel a jógee. pemti fajar ji boo ko moytuwul ñu dem. sëñ Abdoulaye Mouhamadou Sakho wax na dëgg. Sakho la sant xam naa dafa xaaraan ak ceeb ba tàyyi. ki joxe baat bi. waaw déedéet. li mu doon leeral soxna Bintu Kase moo joxe baat bi. ci siis moom li mu wax xam nga Sakho la sant. waaw. nga bu njëkk sëñ Abdoulaye buñ doon soppi ci noonu comme noonu koy waxee noonu booba sax ceebu jën yombul. boo ceebu jën buñ ko toggee ba nga koy toggati kenn xamul kañ lay doon. luñ daan togg booba ay mbaxal ak kenn xamul ay ñeleng ak yooyu moo bari woon. te saa bariwul woon noonu ndax am naa ci waajoo xamoon ne saa bu nu toggoon mbaxal bu ñëwee ci kër gi moom dina fexe ba xam ne ñu togg bu ñëwee nag bu fekkee ne mbaxal lañ togg man dinaa fexe mu dàq ko pour ñu dem ca pénc ma waaye lu ma ko wax bu ma nee ko booy nan dem pénc moom mu ne waaye nu ñu wute pénc ma nan xaar waaye nan toog fii rek. lu tax muy xaar. ma ne lu ma wax du ma ko mën a fexe ba génn kër gi il faut mu añ ba pare bu añee ba pare nag naanam ndox ma pare ne la nan dem pénc ma. ci yàlla xam nga kon baatu xaaraan bi maanaam dafa yaatu dem na ci nag ñi nga xam ne nag tey jii lay xaar sañ ablaat nit liggéey daal moo am solo boo bañee xaaraan da ngay liggéey waaw ndax it baatu xaaraan bi mën naa andi lu nekk ndax fooy dem di fa xaar bu yàggee boo ndax ngay xaar daf la tane gannaaw nag daf la tane te yow da nga koy xaar mën ngaa dem ba wax joo xamoo ne xëy na bëgg ci la nga damu yor moo tax nga wax baat bi nga xam ne waroo coo wax kon baatu xaaraan bi yaatu na ñu ngi siyaare ñëpp nag ñu ngi siyaare. léegi imam bi génn ñu ngi koy siyaare bu baax siis googu nga doon def léegi bàyyi nga ko wala bàyyi woo ko. siis googu nga doon def kooku ba naan ko dañ dem ca pénc ma léegi bàyyi nga ko wala bàyyi woo ko. ba léegi nii dañuy toog nii nuy fàttaliku nu koy fàttaliku. ma ne ndax bàyyi woo siis yow wala ba tey yaa nga ca. bàyyi woon ma lan. siis. non siis ma woon non siis ma. loo defoon yow ki lekk si nga ne ko nañ dem kay da ngaa siis. waaw damaa lëjal trop. loolu mooy loolu man te man bu ñuy togg lu neex man du ma fexe ba xam ko daay moom bu man daal fu ñuy togg moom il faut moom mu fexe ba xam li ñuy togg. mais kooku dafa déggoo ki bakkanam dafa yar ay bakkanam ba nga xamante ni dafa xàmme xet gu neex. xam nga xaaraankat dafa war a yar ay bakkanam ba lu neex di ko xeeñ. yow yenn saa yi ba nga naan xaaraan doo génn sa buntu kër di jëri suuf nga xool nga xam fu muy doxee wet gën wet lay doxee. sof rek la defoon ñu ngi ziar bu baax bàcc ak ñu ngi lay ziar bu baax. oui ma sama sëriñ ñu ngi koy ziar bu baax bala ngaa ziaree ci xam nga ci yow laa yëkkatee bul ziaree gu damay laaj ba noppi nga door ziar. waaw yow léeg-léeg doo wàcc jënd ngantum xaal am ko langal rek mu nga leer naa ñu xaal bi lay xaar nga naan guddi la jëm. nga ne doo ma wàcc. léeg-léeg yenn saa yi doo wàcc jënd ngantum xaal am ko la ko langal rek naan la xaal bi nga ko guddi la jëm ak. wallaahi. yi doo def yooyu. am nga xam-xam de. wala ngay jënd ay léeg-léeg suñu siis ñëw du ñàkk def doy na waar la si jàmm la doy na waar moom daal moom kéemaane na moom. sama nijaay Ousmane ñu ngi lay ziar bu baax du la fàtte mukk soo subee ñu ngi lay ziar bu baax. léeg-léeg kay nga seeti kenn koo xam ne léeg-léeg nga dem seeti kenn koo xam ne saa yu yëngatu rek mu yaakaar na ngay yeeweeku de. sa Babacar Touré bi maa ngi koy ziar bu baax a baax. moom dama ko gëj a dégg sax. dama ko gëj a dégg de. dégguma. dama ko gëj a dégg nuyul ma ko.
Babacar Touré. nee ko mu nuyul ma sëñ Abdou Latif Diène xalifa bu Njenne. waaw d'accord baax na amul problème. xaritu sëñ Abdou Latif Diène da ko baax la sëñ Abdou Latif da ko wóolu lool jërëjëf sant nañ la bu baax sëñ Babacar Touré yow sëñ Abdou Latif da laa wóolu lool moom du ma ko laaj kenn maa ko xam moom maa ko xam dama ko xam lu ma leer nañ ñi la sëñ Babacar Touré sëñ Abdou Latif Diène da ko wóolu moom sëñ Abdou Latif Diène mooy xalifa Cheikh Issa Diène loolu moom leer na ma aywa làmbatu ma ko de ñame naa toog ci rajo bi wax ko na dama ci am lu ma wóor sëñ Abdou Latif Diène it maa ngi lay nuyu ku bëgg jës bul xulub la ak mawaahibu bi rawat na bi ñu tekki rajo bi sëñ Abdou Latif maa ngi lay nuyu bu baax su ma tegee jës bu bi rek saa yu ma tegee jës bu nag sama xel dina dem ci sëñ Abdou Latif Diène moomu su ma tegee mawaahibu bi sama xel dem ci Baye Cheikh Diarra Fall su ma tegee mag ñi sëñ Bousso bi ñang sëñ Cheikh Diarra Fall ñoom sëñ Kamal Fall ñoom su ma tegee ay lan ay looti sax ay jësa u sàkkura ay njuuj njaaj su ma ko tegee sama xel dem ci Baye Assane Ka ak sëñ Omar Diop moom ak ñooñu nga xam ne dañoo bëgg njàngi mag ñi aywa sant naa ñëpp nag gërëm ñi doon ànd ak ñun ci tey Mudir Ahmed Samb sama directeur ñi ngi lay nuyu bu baax a baax a baax Mudir moom rajo bi mooy rajo ma ñi ngi lay nuyu bu baax di nuyu ñi doon ànd ak ñun ñëpp soxna maam Boussa Tamba soxna maam Ami Dende yéenee ñaan sëñ Assane Fall ca penc ma ak sëñ Kamal Fall ñi ngi leen di nuyu bu baax yéenee ñaan sëriñ Xaalit Mbacke ibnu maam Thierno Birahim Mbacke Baye Cheikh Kane yow ñi jot li ñaan nga bokk yaag Baye Mor Gueye ak Baye Sadda Dieng waaw Baye Amady Gueye ña bàyyi lu sàmm muy génn nag yenn saa yi waaw keroog bu ñu ne ko da ngaa ndoog Sëñ Muntaxa ba léegi dafa jafee gis xam naa gars yi dañ koy jox addi rek boo demee yéen ñaar ñëpp sax da ngeen ndoog Sëñ Muntaxa xam naa loolu moo tax fi mu toll nii ngeen jafee gis wax nga dëgg de xalifa général des mourides de ku ndoog moom war a jafee gis waaw ñi ngi leen di sant bu baax di leen jaajëfal Oustaz Maam Góor Baax ca Mbàkke Bawol la nekk ak Oustaz yëpp ak taximan yi bari naa taximan yoo xam ne dañuy jug rajo ICAB rek nag yàlla na ngeen dund ba dégg wolof di wax ay wolof yu leer nañ waaw wolof yu leer nañ yàlla na ngeen dem ba xàmmee accès ak ñëwal yàlla na ngeen dem ba xàmmee dikkal ak comme ni ñu ko ci waxee kaay ak dikkal toogal ak dijul yàlla na ngeen dem ba xàmmee yu yëpp gars yi yooyu jarañoo xàmmee ay toogal ak dijul accès ak yegsil ak ñëwal ak yooyu yëpp gars yi nañ def ci ak sotti ci ñooyam est-ce que def ci ak sotti ci ñooyam loolu de maa ngi ko doon laaj keroog def ci ak sotti ci gars yi ne ñooyam de waaye Baye Cheikh Kane du ñàkk nañ fi ñëw samedi ñu leeral ko ndax Baye Mour Gueye fan yi dafa jël conseil moom day dallu xam nga rek yéegum aras mi cëpp ji dem aras ñëw ànd ak Baye Cheikh Gueye Diall mi nga xam ne du noppalu fi mu toll nii ndiggam ni dafa tàmm dem ak tànk yi dem aras ñëw kursi yu gars yi baax dañ koo miin xam nga booy ànd ak moom itam mu lay tàggat bu yàggee fi mu toll nii da ngay dem ba da ngay sonn xam naa loolu moo jàpp Baye Mour Gueye moo tax mu sonn waaye Baye Sadda moom day dem tuuti dellusiwaat dem tuuti ndànk-ndànk waaw moom kërëb yi kaw ga xam nga moom dafa day mag day def tuuti rek yenn saa yi day dem ñëwaat ki yor caabi néegu yàlla bi nag maa ngi koy nuyu baax Baye ma Njaay xatu suñu Badara Jaane moom dégg naa kër yàlla gi moo yor caabi ji de jumaa ji waaw moo yor caabi jumaa ji de boo ne ko Baye ma Njaay rek mu yëngal ko ne kiling maa ngi yow Baye ma Njaay yàlla wóolu na de këram gi nga yor néegam bi nga yor caabi ji néegub yàlla xanaa mun a jàkk ji mooy néegub yàlla yow nga yor caabi ji léegi yow dama laa ñee sax da nga moytu mu réer de da nga moytoo jaay jàkk ji nag yow doo jaay jàkk sax yow ñëpp xam nañ ne doo jaay jàkk ndax yow jàkkaloog nga da ngaa jàkkeer di gars yi naan jàkkeer daa dem jàkk ba jàkkeer kooku mooy Baye ma Njaay wàllu wu mag bi ñu ngi lay nuyu bu baax a baax waaye si Moussa Mbaye mi nga xam ne bu yeewoo suba teel fajaru rek waaw fajaru rek di wut rek ah yow war ngaa dajal li nga war ngaa am li nga bëgg lépp na ba nga dali wut Moussa Mbaye juróom fukki at yaa ngi wut fi mu toll nii boo demee mooy tontu waaye fi mu toll nii maay wax moom mënatoo wax fi mu toll nii looy waxit foofu la yam waaw te man li ma lay wax mi ngi wër Samba nen maa ngi koy nii moom day këlëng rek daal di Samba nen war nga wut laaj bi wëndeelu day wëndeelu rek waaw gàddu boppam bi di wëndeelu rek xamul lu wëndeelu lu mu doon ñu ngi koy nuyu moom itam bu baax Serigne Daouda Mburu de yaakaar naa bu amul xam-xam ci mburu kenn dootu ko am Daouda daal di war ngaa xam Daouda ak xam mburu Daouda boo tëboon ne ko Daouda téeméeri mburu ñaata la léegi mu wax loolu mu doon boo ko téeméeri mburu nga jël nga noo ko mën a wax dana ko xam yàlla day may de ku ne ak lam la may lu leen yéem mbaa mu jaaxal leen ci mburu rek laaj leen ko moom yaakaar naa sax naa moom Daouda war naa yegg ci Daouda Mburu yaakaar naa yow war ngaa yegg ci nit bu la romba yor mburu rek nga xam saf na xorom wala safu ko wala nit bu la romba yor mburu nga xam dafa xaajam yooyu xanaa war nga cee yegg ndax comme ni Samb mi nga xam ne mooy jaay nen yi bu demee ba yàlla may ko xam-xam boo xam ne fi mu toll nii Samb war naa xàmmee ñi nga sant ñëpp gërëm ñëpp yàlla bi borom jàmm te am ko te comme defal jàmm nga am jàmm yàlla nañu defal jàmm ci barkeb imaam beeg sëñ Moustapha Mbaye Sam ñoom ak barkeb gaa yu baax yi damaa bari nag ay wàlliwu nag ay sëñ Moustapha am sëñ Abdou Lahat Mbacke kooku nga xam ne boo ko xoolee sa xol bi day sedd gi da lay jox sëñ Abdou Lahat waaw da lay jox sëñ Sidi sëñ Sidi Abdou Lahat
maa ngi koy nuyu bu baax moom itam di nuyu soxna May doomam mi ngi fii moom itam dañu bàyyi xel lu baree bari kon sëñ Moustapha moom sëñ Abdou Lahad maa ngi nuyu njabootam njabootu sëñ Abdou Lahad kër sëñ njabootu kër sëñ Moustapha sëñ Abdou Lahad bàyyi ba ngeen fonk seen sëriñ bi de sëriñ gi sëriñ bu mel ne moom yombul de sëñ Moustapha sëñ Abdou Lahad ak Cheikh Abdou Lahatum sëñ Soy borom mbind mu rafet mi kaamil sëñ Abdou Lahad moom sëñ Soy bi kaamil mbind yu rafet la waaw mbind yoo xam ne boo koy jàng da ngay yëg yàlla noppi nag boole ko mu nekk ci ruqam rek di liggéeyal yàlla kenn du ko dégg ci loo ko wërta dégg sëñ Abdou Lahatum sëñ Soy bu maa ngi koy nuyu bu baax xam naa ne heure bee xar rek waaye kon sëñ Abdou Lahad ñu ngi lay ñaanal bu baax doomi sëñ Soy bu Mbàkke la magam sëñ Cheikh Sayid ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax moom it ku maandu la ma nga ci ab dëkkam liggéeyam téye gémmiñam téye ab tànkam moom sëñ Cheikh Say maa ngi koy ñaanal ci barkeb sëñ Soy bu li ko sëñ Soy bu dénk yàlla na ko defee ni ko sëñ Soy bu bëggee lépp lu sëñ Soy bu naaloon ngir defal ko sëñ Touba sëñ Cheikh Say yàlla na nga ko mottali maa ngi la koy ñaanal te képp ku may dégg it maa ngi lay ñaan nga ñaanal